seex baaraamam waa ji tiim maam ab di ko yàq lu mel ni xeme moom mii di doomam toog ba mu yàgg yëfi naxa di ko mëntu la toog mu ne bëreet bëgg a jóg sëñ Babacar mu ne ko hey sëñ Babacar booy génn ma di la génnee ci famille Alaaji Maalik toogal mu toog waa ji di xas maam Abdou wax ba géex génn fekk ñu ngi ubbi bunt yëpp mu kalaake porte yi réel dem yoonam nee na moom mu toog ba góor gi wóor ko ne sëñ Abdou sëñ Babacar mii du dabi waaj mu ne ko man de sëñ Babacar bett nga man de yaakaaroon naa bant ku la ko dénk nga toppatoo ndeke yow ku la dénk bant nga damm waaye yow nooy gàddoo responsabilité demal na ko raat na ko waajal te dem jumaa ja duut ndaw waajal dem jumaa ji julli góor gi duut ndaw moom xol bi métti lool mu onk mu ne duut ndaw de moom jatang la loo fóot mu des mbeqit ku tàmmul fas nag doo xam li muy wax jatang loo ko fóot mu des xet góor gi daal di dem ñu dem jàkka ji julli ci jumaa ndeke dañoo dem rek góor gi woo safooram Pape Tall jël ceeb dugub suukar ay tisi def ci biir maalu oto bi jël xaalis def ci enveloppe ba mu fees del mu dugal ci poosam ñu ne ñoom daal ñu dem jumaa ji julli ba sëlmal rek maam Abdou ne sëñ Babacar mu ne la béyk mu ne kaay xaaruma booba ba Moustapha Diop fekkeewul bi waa ji ñëw ci maam Abdou góor gi na ko Moustapha jiituma kër ga maa ngi ñëw mu ne waaye moom xamul fan la jëm ak góor gi ak lu mu koy doyee alaaji du ndaw kaay duggal ci oto bi sëñ Babacar duggal te booba maam Abdou bët yi sëgg na dañ koy wamat mu naan Pape Tall jaaral fii jàddal càmmooy jàddal ndeyjoor jubalal ba ñu ne yegg si ci buntu kër waaj mu ne duggal ci biir kër gi mu ne foofu nag moom nooyi na fa nooyi boo xam ne mu ne Pape Tall taxawal sëñ Babacar yàllaa xam li ci sa xol boo xamoon ne kër waa ji laa jëm di nga ñëw mu ne ko papa konoon dama dul dem jumaa sax ba nga may gis may ànd ak yow ñu wàcc nag booba dañ koy wommat waa jaa ngi tëdd ci piliyaaram moom jaaxaan mu ne bu ma kentee bàyyi leen ma rek naan yat di jéem a sooxal boppam ñëw ba jub waa ji jox ko loxo waa ji daal di lànk ne du ko jox loxo gën a tàng nag lam doon wax ca suba mu yokku waa këram yëpp daw fatu tëj bunt yi ku ne dugg sa néeg maam Abdou taxaw rek ba waa ji wàcc daa koy jox loxo mu ne ko bu fekkee njuumte la wala lu ma la def wala maa la tooj maa ngi jéggalu baal maa ko waa ji ne ko baal naa góor gi ne ko sëñ Babacar yow ci sama kàttan nga jóge bu la kenn jàppale li ci maalu oto bu ma ko mënoon tey maa ko yenul sama bopp keroog la yëg ne nit bu meree kenn xamul lu muy doon yëkkati na 50 kilos ceeb mu mel ni ku yëkkati benn aswateen mu yëkkati jóor di yëkkati di jóor ba pare góor gi tàllal ko loxo mu ñaanal góor gi moom waa ji am fit ñaanal ko góor gi raay ci dënnam ñu génn rek ñun ñi ci oto bi ñëpp gëlëm ñëpp ci oto bi ñi ci oto bi yëpp gëlëm mu seex baaraamam wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa alquran ne wal di jàng alquran benn aaya foofu la ma waxee ne jullit du def bien moo foofu la ko waxee ne sëñ Babacar jullit warta def lu baax yegg yem ca moom dafay def très jullit day def lu gën a baax très bien la jullit di def bu ñàkkee très ndax bu ñàkkee très bien am bien bu defee bien waaye buy wut bien rek ba ñàkk ko ci maal la jëm gis nga bi ñu ñëwee boobu damay bàyyi tàmbali naa jàngale booba ubbi na daara ji toog di jàngale mu
mu seex baaraam ba rek moom maam Abdou bu aaya bi àggee rek mu jamaat ko beneen aaya bi rek bu yeggee rek mu yëkkatiwaat aaya bi rek mu ñëw ba ci buntu daara ji mu ne ko wàccal mu ne ko sëñ Babacar man de mbaa juumu ma mbaa daara ji ma la jox ak xale yi ndax yow attan nga leen mbaa du yow bu la di tooñe mbaa doo ko rey ay waay sëñ Babacar responsabilité la de ñu wàcc duggaat ci daara ji keroog nee na toog na ñaari fan yo fi jàpp ko ba mënta jàng ñaari fan mënta jàng ndax ni mu ko defee gis na mu jéggal nit ba taay nee na gis na mu jéggal nit ba taay fii ci buntu jàkk ji poñe nañ ko ñëpp fekkee waaye kenn sañu la wax mu ne seen yoon nekku ci man la ko seqal seen yoon nekku ci dem leen ngeen toog loo ci man waaye bii nag moom dafa fekk ci benn kii boo xam ne daf ko fekk ci benn xaala boo xam ne bu doy waar daf ko ci mujj topp nag moom daf ko cee mujj nag topp moom maam Abdou di ma xool situation bi di ko xool nag léegi système bi muy doxaleeg waa daara dem na ba benn bis mu génn dem na ba benn bis mu génn néeg bii mooy néegam fii la daan toog moom maam Abdou ndax bu génnaan rek fii lay ñëw dëgg wasifa bi mu toog benn bis mu toog benn bis rek ci fan yooyu rek génnee ci jàkka ji jëm si fii ci bâtiment bi seen benn sees sëñ Babacar a ngi toog ne ci buntu bâtiment bi mu daal di wàññi ko daal na ko waaw sëñ Babacar sees bii nga teg ci sa wet nag mu ne ko sees bi téere yi may liir laa ciy teg bu may jàngal mu ne ko yëg nga ne ñii ngay jàngal boo leen nawloowul doo leen yóbbu fi ñu bëgg a yegg delluwaat ci toog groupe ci suuf situation yi mu fi dund nee na ay situation yi mu dund ak papaam yu bari la moo tax xuloo baax seytaane nag moo koy andi waaye bu amee rek kenn ku ne delloo sil sa xel ak sa sago safara ndox moo koy fay waaye du ndox yëpp de essence ndox la waaye du fay safara de pétrole du ko fay de du ñàkk nag jàppal du ñàkk waaye su amee rek arrêté leen ko ngeen yéwénoo dee leen koy dox ci seen biir